seen karité jàppandi na actuellement disponible na incha allah képp ko yittewoo rek incha allah soo nu woowee incha allah dañ ci jot ci kàttanu borom bi waaw seen karité ngi noonu. salaamaaleykum wa rahmatullah daara Fajtal ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara waaw ñëwati rek joxe suñu participation ci daara ji ak ci réew mi ak ñu dëkkee réew mi incha allah. Alaaji Fàllu waaw indil naa la sa waa ji Ibrahima li nga doon wax ñëw na indil naa leen juróom benn taxawaay ba juróom ñaareelu taxawaay bi ci suratul masadi liy fànq liy faj liy ubbe incha allah muy juróom ñaari taxawaay dañoo wax ne da ngay bind suratul masadi fukki yoon ak ñaar lii kaaraange la waaye niñ koy bindee da ngay summeeku ba set wecc kenn du la gis yow kese doo wax doo wokkatu leer na nga bind tabari daal fukki yoon ak ñaar foo ko bind baax na nga def ko saafara fekk wutoon nga dara ci yaxu mbaam moo xam faar bi la wala la ci aju mbaam sëf nga def ko saafara sangoo ko juróom-ñaari fan yàlla xam na ni ku la liggéey dee werante nekku ci lamb leen ngeen xool ñaareel bi mooy da ngay bind tabari daal diggante aaya bu ne nga def Falaq ak Naas bépp feebar boo xamante ni njabar moo ko def ci nit ki bindal ko Falaq ak Naas diggante aaya tabari daal bu ne nga boole ko ngeer nag xob yi lay doon incha allah mu di ko naan di ci sangu ci kàttanu yàlla dina dañ. ñetteel bi mooy da ngay bind tabari daal ci deretu kakkatar ngeer bi da nga ko ciy sëf noonu da nga ko ciy def noonu. xam lay doon ñetteel bi da ngay bind tabari daal ci deretu kakkatar nga koy bindee leer na sangoo ko benn yoon ku la liggéey day soppali ko rek képp ku la liggéey ni kakkatar mel lay mel nit dala dul jàpp sax da ngay bind suratul masadi daa ji mooy nekk deretu kakkatar da ngay gaaw nag bala moo wow boo paree nga sangoo ko benn yoon képp ku la liggéey mel ni kakkatar leer na ñeenteel bi da ngay bind masadi ba tey ci deretu gileem ngay jël mooy daaj ji nga bind ko takk ko benn téere nga koy def ñetti gaaw képp ku lay riir wuti la di la dóor doo egg si bu ko yàlla jeyee ba mu am ngalaaj ba dóor la moom du ko nettali waaw dana daanu te daanaka fekk jëloo sa loxo bii la ñuy wax sànni am foo ko dugal ci yaramam du jóg bu soobee yàlla te dina yàq foofu mu tëdd yëpp. leer na juróomeel bi da ngay bind tabari daal diggante aaya bu ne laxat jaakum ngay bind soo ci paree nga def ko téere takk ko di kaaraange la waaw booy dem comme jamono fu mu toll ak réew mi ni mu demee ni wut kaaraange daa gën bindal tabari daal bii bu ci boole wax diggante aaya bu ne nga def laxat jaakum bu jeexee nga def ko ndoom ba takk ko baa nga def ko téere takk ko incha allah jeex na am nga kaaraange bul tooñ nag. juróom-benneel bi mooy da ngay bind tabari daa ba tey waaw bu góor bu jigéen bu nguni ngaana def ci xorom ginnaaw ba nga ko defee saafara ba pare su la neexee nga koy nuggal di ko laal di ko sangoo yaa nii ngay zikar fii ji di 41 fois ginnaaw boo sangoo ba pare waaw sa loxo dina tooy lool bu amul woon liggéey di nga am liggéey bu soobee yàlla bii tabari daa ngay bind ñetti yoon bu góor bu jigéen bu nguni ngaana nga def ko saafara wut xorom def ci. bu la neexee nga nuggal ko di ko sangoo saa yoo sangoo pare nga zikar fii ji di 41 fois incha allah yàlla dina tooyal sa loxo lool te di nga am liggéey boo amul woon bu soobee yàlla. juróom-ñaareel bi mooy bii mooy bul laal tabari daa ngay bind diggante aaya bu ne nga def ñaareel bi da ngay bind tabari daa ba tey diggante aaya bu ne Falaq ak Naas bii da nga koy sangoo di ci naan ngeer nga ciy def ngeer takku ngeer rek ngay jël def ci def ko xam di ko sangoo di ci naan incha allah. lépp luy tawal lu mu fekkoon sa yaram da koy dindi bu soobee yàlla beneen bi mooy da ngay bind tabari daal ci deretu kakkatar sangoo ko benn yoon képp ku lay liggéey mel ni kakkatar incha allah ay mbiram yëpp ay dellu ginnaaw leer na ñeenteel bi da ngay bind suratul masadi ci deretu gileem nga koy bindee incha allah boobu daf ko tiré takk ko képp ku la dóor du ko nettali bu soobee yàlla du nekk ci jàmm ba keroog muy faatu waaw nañ ko yemale foofu am na yoo xam ne dañ ci xóot
waaye ñam leen rek incha allah juróomeel bi nga bin tabari daa diggante aaya bu ne laxat jaakum kii kaaraange taxsin la taxsin bi ndax jamono moo fa toll Sénégal daa métti léegi nit ñi dañ lay néewal doole ba pare bëgg laa def dara bindal lii nga takkate noppi incha allah juróom benneel bi mooy da nga bin tabari daa ñetti façon bu góor bu jigéen bu nguuni ngaana soo paree nga def ko xamb def ci xorom di ko sangoo bu la neex nga nuggal ko incha allah saa yoo sangoo pare nga zikat fii ji di 41 fois di nga sa loxo dina tooy te di nga am liggéey boo ko amul woon incha allah juróom-ñaareel bi mooy sootu masadi ngay bind tabari daa ngay bind ba tey diggante aay bu ne naasi rek nga ciy def yow ñax moomu ñu naan yoroxlaat jàmb ko ci ba mu baax ba mu tax lool nga teg ko di ko sangoo incha allah soo neexee benn fan baax na ñetti fan baax na benn fan ñetti fan juróom-ñaari fan juróom-ñeenti fan fukki fan ak benn fukki fan ak ñeent yaa xam noo ko ci defee incha allahu taala soo ko defee yàlla dina la muccal di nga am sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yàlla na yàlla borom bi jël yiw ak yool bi jox sama góor ga Cheikh Omar Jonn ak sama wëllëro Mor Ndiaye jërë ngeen jëf.